sant bu baax sëriñ Basiru Mbàkke Abdou Khadr mi nga xam ne moom ngeen doon waxtaane léegi bi ñuy sos Touba ca kanam ba àgg ci moom dafa jël xalimaam bind Touba ca kanam nooru daaray ni ngir wax teel a jàpp gu mu teel a jàpp Touba ca kanam ak ànd ak moom ci bépp liggéey boo xam ne Touba ca kanam a ngi ko yëkkati. sëñ Pape Cheikh pour définir Touba ca kanam wax lan mooy Touba ca kanam lu yomb la dañuy jël rek kaddu yi nga xam ne moom la sëñ Mountakha waxoon bañ koy doog a seeti bi ñu doog a sos Touba ca kanam dane woon yitte la Touba ca kanam yitte la ak pas-pas Touba ca kanam ndolleen la kenn ku nekk li nga nekkoon mën ngaa jël Touba ca kanam teg ko ca te du la yàqal dara ndax weer wu nekk ñaar téeméer ku nekk mën na ko. bu ñuy définir Touba ca kanam dañ naan Touba ca kanam pas-pas la Touba ca kanam yëg-yëg la Touba ca kanam yitte la Touba ca kanam ak dogu la Touba ca kanam ak du xaar yitte la ju àndut ak xaar ku la defal ndax sëñ Pape Cheikh koo gis daanaka mu tardé ci jamono la ko tardeel mooy toog di xaar luñ ko war a defal te dafa bokk la ci njàngaleem sëriñ bi mooy nit ku nekk da ngay jéem a góorgóorlu di mënal sa bopp di sañal sa bopp. Touba ca kanam sëñ Pape Cheikh yërmande la ndax aljamaatu rahma mbooloo mooy doole te Touba ca kanam mbooloo la mu dëggu mu ànd am pas-pas. Touba ca kanam sadaxa jaariya la mooy nit ku nekk dafa war ci sa dund nga bàyyi fi loo xam ne bis bu sa dund jeexee foo mën a nekk tuyaaba ji di la fa fekk. Touba ca kanam pajuk aajo la ndax sëriñ Touba moo ñaan ne waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu moo ñaan yàlla ñi nga xam ne dañoo sax ci di ko liggéeyal mu leen defal pajuk aajo ak lépp lu ñu sàkku ñu am ko waxaat na wakun muinahum ala umuri addiini wa dunya madad duhuri ñaan yàlla muy dimbali ñi koy liggéeyal jamono bu nekk ci seen mbiri àdduna ak seen mbiri diine. Touba ca kanam dolli ko wërsëg la alquran moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin lépp lu nit génnee te yàlla rek tax def ko ci yoonu yàlla yàlla nee na dana la remplacer loolu ndax yàlla mooy ngën ji aji wërsëgale. Touba ca kanam booy xool mooy at tamwilul jamaa yi loolu mooy participation loolu mooy dafay delluwaat ci autofinancement Touba ca kanam financement la Touba ca kanam financement participatif la Touba ca kanam crowdfunding la ci anglais Touba ca kanam bu ñuy wax modèle de développement économique mooy Touba ca kanam à l'état pur waaye bu ñuy wax modèle de gestion transparente mooy Touba ca kanam ci gàttal Touba ca kanam médicament la boo xam ne amul effet secondaire Touba ca kanam ci gàttal mooy Serigne Touba te Serigne Touba za naf'in bila dararin la sëñ Pape Cheikh loolu mooy définition Touba ca kanam. solo Pape Cheikh sëñ Abdou Fatah ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm ci sa teewaay ñun ñi nag dëkk Touba xam nañu taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko sànq yaa ngi wax ne ku wax Touba ca kanam wax gestion financière junj nga ko gestion financière bi naka lay demee parce que ku mel ni yow ku mel ni sëñ Mafari Ndiaye sëñ Fallou ñoom ñëpp da ngeen a nekk ay ndaw yoo xam ne Touba ngeen nekk yore seen liggéey ba noppi itam nekk ci biir Touba ca kanam naka ngeen di def ba mën a gérer koppar boobu. jërëjëf. gestion financière bu Touba ca kanam mooy li gën a yitteel Touba ca kanam te mooy fexe ba Touba ca kanam doon kuréelu confiance ndax day dajale alal. Touba ca kanam ci ni mu organisé wa dafa am lu ñuy wax comité directeur bu doon ab entreprise la mooy conseil de direction bi 51 membres ñoo ko composé ñoom ñooy xàll yoon yu mag yi. am bureau exécutif mooy coordonné liggéey bi ak commission yi am lu mat 14 commission ci biir commission yooyu am na ci commission bu ñuy wooyee commission des finances. commission des finances am sous commission gestion des fonds sous commission achat sous commission recouvrement ñoom ñooy defar ay reçus defar ay cartes di ko distribuer ci àdduna bi yépp di ko distribuer ci biir réew mi ci région yi ci département yi ñooñu ay collecteurs ay nit ñoo fay nekk di jël reçus yooyu di ko wecc ku mbokki taalibe yi ay reçus 1000 francs 12000 bu ñu dajalee xaalis yooyu ba mu dugg ci biir compte Touba ca kanam ñu waa gestion des fonds ñoo koy suivre di ko toppatoo bu ñu demee nag ba war cee am dépense bu ñu ci war a def besoin bi dañ koy jël yóbbu ko commission des finances waa commission des finances lu mat fanweeri nit a nga fa waaye lu mu néew fukki nit yi ak juróom dinañ voter besoin bi pour ñu mën a bind bon de dépense bi
bu ñu bindee bon de dépense bi dañ koy jox le trésorier général. moom mu bind ab chèque boobu day jaar ci ñeenti signature moo ci nekk bi ci jiitu mooy bu sëñ Abibu ci wér ga ak mën a contrôler ga ak saytu ga sëñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Abibu mi toftalu ci moom ak président wu Touba ca kanam ak le trésorier bu ko defee xaalis doog a mën a génn waaye du yem foofu bu xaalis génnee ba noppi tamit am nañ commissariat au compte amuñu commissaire au compte mais commissariat la ñu am nañ aussi bureau inspection ak vérification parce que li ñuy jënd wala xaalis bi fa mu jëm dañ koy topp vérifier ko bu fekkee day loo xam ne marché la bu ñu war a joxe buñ ko saytoo ba pare dañ koy jox commission des marchés ñu lancé ko bu waree jaar ci demande de renseignement de prix muy DRP wala mu nekk consultation restreint wala mu nekk appel d'offre au vrai sens du mot yooyu bu amee ba mu dajee ba noppi ñu def dépouillement xool kan moo gën a yell ci marché bi ñu jox ko Touba ca kanam yamul foofu mooy genn kuréel goo xam ne ca dayo bi mu am weer wu nekk dina def bilan financier weer wu nekk waxuma par at par weer wu nekk Touba ca kanam dina leeral ne koppar yi daje ci weer yi liñ ci dajale ci xaalis bërëb bii la jógee fii la jaar ba dugg ci compte Touba ca kanam liñ ci génnee fii la jaar ba génn ci li des ci compte gi ci weer wii mi ngi nii Touba ca kanam at mu jot dina def bilan financier global ci at mi kon ci wàllu gestion transparente loolu mooy ci tënk luñ ci mën a indi ndax ànd ak lii yëpp nag Touba ca kanam ñi ci bokk ñëpp te ràññi ko ci ay superviseur lañ ay contrôleur lañ te ñooñu ñi ci jiitu mooy Serigne Abibou ndax Touba ca kanam dafa wax ne day laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam. Sëñ Abdou Fatah xam naa ni lii moom mooy gestion transparente day tax képp koo xamante ne bëgg nga jàppale Touba ci kanam nga gën ci sawar ndax joxe sa xaalis xam fi muy dugg ak ni ñu koy gérer dafay dalal xel man nag amoon naa beneen question mooy actuellement gis nañ ni que da ngeen am objectif fu collecter 24 milliards de francs CFA ban stratégie ngeen teg pour mën a atteindre objectif boobule. jërëjëf soxna si Touba ca kanam mi ngi sosu 2017 janvier 2017 officiellement lañ ko lancé boo ko xoolee ba mars 2021 bii day nekk ñeenti at ak ñetti weer nekk 51 mois liñ ci dajale gun boobaak léegi toll na ci 5 milliards 398 millions 688 mille ci 51 mois yooyu loolu lañ ci dajale gun ci xaalis loolu boo ko xoolee diaspora bi daf ci am représentativité bu am solo ndax luy tollu diggante 25 jàpp 30% boo koy xool day toll ak environ 1 milliard 500 ci diaspora bi la bàyyi ko dinaa ci ñëwaat ci lu gën a yaatu waaye ngir wax ne objectif boobu Touba ca kanam am ñi ngi ciy sant yàlla bu baax te day delluwaat ci yitte ju kawe ji nga xam ne moom laa waxoon léegi Touba ca kanam bi muy doog a commencé defuñu ay étude de faisabilité documenté ko teg wax ne projet Touba ca kanam nii lañ ko bëgg a doxe yitte ak pas-pas ak dogu daf ñoo poussé ci bi xalaat bi ñëwee bàyyi ko ci Serigne Abibou rek ñu daal di jóg tàmbali cee dox boole koog nag di réorganiser di jubbanti ba Touba ca kanam agsi fii boo koy xool en terme de pourcentage mën nga ne objectif bi ñuy viser actuellement ñoo ngi ci 13% waaye dafa am lu spécial lu ci am parce que daaw 2020 mooy at mi nga xam ne àdduna bépp dafa tëju at mi nga xam ne atum confinement la atum coronavirus la dafa am slogan bu ñu lancé woon ci at moom mooy ne corona du dox suñu digganteeg liggéeyal Serigne Touba loolu dimbali woon ñu ba ci année boobu mooy at mi ëpp lu ñu récolté ci Touba ca kanam ndax 3 milliards 200 récolté nañ ko ci année 2020 bi nga xam ne ci la Covid bi xewee loolu li ko sabab mooy pas-pas akuk dogu li tax nag ñu jàpp ne ñuy rafet njortu ci ne lii ñuy wut te muy 24 milliards par an te buñ ko waxee léeg-léeg borom xam-xam yi économiste yi seeni dënn mën na rëcc waaye ñun dañoo gëm ne mën naa nekk li tax ñu gëm ne mën naa nekk mooy Serigne Touba ci yitte ju kawe fu mu àgg moo ko fa yóbbu te Touba ca kanam mooy Serigne Touba Touba ca kanam mooy mboolem taalibe yi ci pas-pas ak yitte ak it bañ a xeeb sa bopp jàpp ne mbir sàng mënoo ca àgg fépp foo xam ne am réew ña ngi ko fay nawee ci modernité ak am économie bu dox jàpp nañ ne foofu Sénégal waxuma Touba mais Sénégal mën na fa àgg te buñ jaaree ci système bi nga xam ne moom la sëriñ bi indi ci biir loolu nag ñu jàpp ne bu fekkente ne mboolem taalibe yi góorgóorlu nañ takkatoo boole seen bopp xool jëmmi sëriñ Touba ji fas yéene dogu ci ne sëriñ Touba rek la amoon ci dëkk boo xam ne
moom lañ xamoon ci bëggam. Touba mooy capitalu bépp murit képp ku bëgg lu baax. Touba googu moom la ñu fas yéenee defar ngir jëmmi sëriñ bi. te sëriñ bi ñaanaloon képp koo xam ne jóg nga ngir defar Touba. waxoon wax fir li man banaw binaa ahar rafian wax fir li man amarahum bihi jamia wali jamihi man ahanahum ala binaiha alladi bi fadlika xtala ñaanaloon képp koo xam ne taxaw nga ci tabax Touba ka la koy digal ak ka koy dimbali mu boole neen ñaanal njëggalu suñu borom. bu ñu xamee loolu danañu def yitte ak pas-pas ci takkatoo ba Touba ca kanam mën a atteindre objectif bi. soxna si boo xoolee biir kër yi léeg-léeg da nga dugg kër goo xam ne ña fa nekk ñëpp ay taalibe lañ boo leen tuddalee sëñ bi ñu am lu ñu yëg waaye kër ga boo xoolee kenn moo fay bokk ci Touba ca kanam di nga gis mbooloo ay kuréel yoo xam ne ay daayire la ñuy doon jàmbaar lool waaye seenu bokk ci Touba ca kanam day des loolu nag ci biir loolu ñuy woo képp koo xam ne yaa ngi ci biir kër yi yaa ngi ci daara yi daayire yi yaa ngi ci association yi moo xam biir réew mi la moo xam bitim réew ñoo ngi leen di woo ci liggéeyu Touba ca kanam bi ndax Touba ca kanam du ab daayira wala muy association boo xam ne day ñëw di diirante mbagg ak yi fi nekkoon daa ñëw di fédéré doon sàqum dëkk bi jàpp nañ ne képp koo xam ne jàngalekatu alxuraan nga ndax Touba ca kanam am na taxawaay bu baax ci alxuraan ñoom ñooy génnee imam yi ñooy génne ñiy def bayaan ci jumaa yi ñooy génne porteur de voix islamique yi ñoo ngi leen di ñaan fu ñuy yëkkateeti kàddu ñuy communiquer ci Touba ca kanam rawatina jumaa yi ndax jumaa yi bërëb la yoo xam ne jamono yi ñuy def bayaan nit ñëpp dañuy teewlu buñ ci boolee liggéey boobu jàpp nañ ne Touba ca kanam mën naa atteindre objectif bi ci lu gën a gaaw bu ca Touba ca kanam boolee nag di réaliser di laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam ci anam gu leer dana tax nit ñi gën cee am confiance ba ñu mën a atteindre suñu objectif ndax gëm nañ ne mën naa ne ci leneen ci laaj wax nga ci structuration bi ngeen def ci wàllum financement wax nga ci ni ngeen di disons toppatoowee xaalis bi wax aussi seen objectif ci wàllum collecte bi mais tey fan nañ mën a xayma liggéey bi parce que daaw ba nga fi toogee macha allah wax nga lu jëm ci assainissement bi mu nekk nag lu am solo parce que Pape Cheikh yaakaar naa ne li Touba ci kanam di def bu nekkoon dëkk bu nekk tund bu nekk am nga parcelle ca kanam wala nga am géejawaay ca kanam yaakaar naa ne mbir mi dina gën a dox parce que daaw yaakaar naa bañ fi ñëwee wax fi wàllum assainissement ba ñu rombee Touba gis nañ bu baax li nga xamante ni jot nañ ko fa def ci wàllum assainissement loolu nekk train boo xamante ni dafa ñëw ci waxtu intéressé nañu itamit waaye tey fan ngeen toll ci liggéey bi waaw liggéey bi mooy réalisation yi nga xam ne Touba ca kanam mi ngi koy def muy ay liggéey yu am solo mën nañ ci lim yu baree bari xaw ma ba xam dina xaj ci temps bi ñu amam déet waaye boo jëlee lu mel ne éducation ak lu mel ne wetub diine ji Touba dëkkub lislaam la dëkkub alquran la moo tax Touba ca kanam bi mu jógee daf ne ab liggéeyam da ciy jiital liggéeyal sëriñ bi ci daara yi Touba sëñ Pape Hann boo koy xool actuellement am na luy tolloog 1524 daara ci recensement yi ñu ci mujj a def junni daara ak juróomi téeméer ak ñaar fukk ak ñeent li ñu fa xayma woon ci donga tolloon na ci 127 822 te recensement boobu yàgg na boobaak léegi loolu ak croissance démographique bi nga xam ne Touba am na ko màgg gi croissance spatiale bi ni muy yokkee ci ñu fay juddoo ni muy yokkee ci ñu fay toxusee war naa tax ñu dugal loxo ci yarum ndaw ñi ndax ñooy avenir ëllëg ci biir loolu Touba ca kanam day def ay réflexion ci daara yi bi ñuy doog a commencé defoon nañ 33 daara yoo xam ne dañ leen a jàppale ci li ñu gën a yittewoo defar 69 daara boo ko boolee day nekk 102 daara yoo xam ne defal nañ leen réflexion ci ñii ay mbaar ñii ay wanag ñii ay jumtuwaay yi nga xam ne mënuñ ko defaraat daara ji waaye dafa am lu aspect bu am solo mooy bu ñuy wax daara dañuy wax ab jàngalekat jàngalekat boobu dafa am lu mu soxla te malheureusement ñu bari dañ koy ginnaawal mooy am pédagogie ndax dañoo jàpp ne boo jàngee alxuraan ba mokkal bind kaamil rek mën ngaa dem ubbi daara commencé jàngale dëgg la waaye bu ñu la defalee renforcement de capacité dolli la xam-xam ci naka ngay jàngale dana tax nga gën koo jekku say résultat gën a bari sa coono gën a néew loolu moo tax Touba ca kanam dugg ci formation di former sëriñ daara yi fi mu ne nii defagul nañ ci luy tolloog bu ñu ko boolee ak programme ren bi dana mat 440 sëriñ daara yoo xam ne formé nañ leen waaye amaat beneen lu am solo mooy 127000 donga daara yi ma la wax léegi nii ngir jële fi yalwaan nga xam ne problème la ak lu leen di dundal toog leen ci daara yi ba ñu am xam-xam jàng seenu jàng noppi solution bi ci Touba ca kanam jël nga xam ne am na ci ndigalu sëñ Mountakha ba lancé na ko di ci woo ñëpp ñu jàpp ci mooy taxawal projet bu ñuy wooyee boolu daara kër gu nekk nga bàyyi sa kër benn bool boo xam ne añ reer ndékki da nga naan bool bii daara ji ma gën a jege ko moom projet boobu lancé nañ ko di ci woo ñëpp bu ko ñëpp defee daara yi dutuñu yalwaan
amaan na beneen jumtuwaay bu am solo boo xam ne bokk na ci programme yi Touba ca kanam te sëriñ bi jox na ci ndigal mooy taxawal lu ñuy wax baytu zakka ku nekk xam na ne réew mi borom alal yi fi nekk ñi ngi génnee azak waaye ni ko réew yu l'islam yu mag yi di defee mën nañ ci cité lu mel ne Koweït nga xam ne dañuy dajale azaka yi di ci def ay projet yu am solo boo demee Touba da nga fa fekk kërug jirim goo xam ne baytu zakat bu Koweït moo ko tabax inspiration boobu la Touba ca kanam am fas yéene taxawal baytu zakat boo xam ne sëñ bi joxe na ci ndigal borom xam-xam yi dajee nañ ci waxtaan nañ ci projet bi naka la tëdde naka la war a tëdde ba lancé ko rek a ci des bokk na ci taxawaay bi nga xam ne Touba ca kanam mi ngi koy tabaxu daara yi mooy camion vidange ndax daara yi pour ñu vider seeni toilette day am jafe-jafe ñu wut benn camion ànd ko ñoom jàpp leen tey ci ñoom ku ko soxla njëgu gasoil rek ngay jënd ñu vider la ren jii bëgg nañoo taxawal luy toll ak ñeenti daara yoo xam ne ay daara publique lay doon ci biir dëkk bi loolu kon ci wàllu réalisation yi dama doon jël rek lu mel ne éducation ndax lim yëpp du yomb waaye lu jëm ci ODY daaw lancé nañ fi ab jaayante war na dañoo bëgg a defar mbeddi Touba yi diggante luy tolloog weer wala ñaari weer récolté nañ ci luy tolloog 1,6 milliard defar ci mbeddi dëkk bi point yi gënoon a am jafe-jafe ci ay taataa tolloon ci 20 nga xam ne ay point la yoo xam ne bu nawet masaa ñëw moom kenn duutu fa mën a jaar yàlla dimbal nañu yee ci ëpp defar nañ ko ba pare ba fi mu ne nii finition yi la ñuy def loolu xëy na vidéo bi nga xam ne war nañ ko cee seetaan ci kanam dana ci ñëw ci ak leeral ñu seetaan léegi ak leeral waaye xam naa balaa ñu koy seetaan rek damay dugg tuuti ci social ndax Touba ca kanam day liggéey ci social liggéey bu am solo sëñ Pape Cheikh weeru koor wi lancé nañ fi lu ñuy wax social Ramadan liñ ci séddale ci ceeb toll na 115 tonnes 115 tonnes 15 tonnes yi suukar ak 30 millions francs CFA loolu kese pour benn journée sociale Ramadan bi nga xam ne moom la ñu organisé ci biir koor gi actuellement ñu ngi préparé Korité lu néew dina ci def 15 millions inchallah 115 tonnes yooyu président de la République du Sénégal joxe na ci 30 tonnes ak yeneen bonne volonté pour wax rek ne liggéey bu am solo bi nga xam ne Touba ca kanam mi ngi koy def ci côté social mu nga kon ñu xool vidéo bi nga wax léegi laataa ñuy jeexal laaj yi Gana Messere mu ngi ci loge yu quartier général fileeg ay minutes mu yegg si toog bokk ak ñun jotaay bi bu dee itam suukaru koor yeeg addiye yi ñu ngi koy séddale itam ci ginnaaw ndax ñu nit programme bi xat na xataay boo xam ne ñi daañu jéem jël leen ñii ñu mën a jël en direct ñu jël leen en direct ñi mënul dugg en direct ñu bàyyi leen nag équipe SVA bu télévision Futur Média enveloppe yaa ngi Teranga Sénégal la ñuy fàttali waaye tey moom lépp rek addiya Cheikhul Khadim la 88 628 22 22 300 000 sax defe naa mën naa ko téex ci enveloppe yi mu doon